Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Sénégal day metti na de lool tribune yéene kaay ne yoonu nag wàllum corona gi la ak wàllum inondation yi waaw dama ne la Sénégal day ci diggante ñaari safara la taxaw nag laa la wax ay laay la waaye Sénégal day jéego yi nga xam ne moom la def nag ci wàllu coronavirus ci la raw na ay réew yu mag a mag a mag laa la wax Sénégal day moo jiitu Amérique ak Angleterre ak France maa la ko wax ci lu jëm nag ci wàllu yoonu nag mbas googu yéene kaay gi ne dëgg la kaa yi moom ñu ngi commencé wàññeeku moom waaye jàngoro jàng fi ba léegi ni la dee dëgg la ca jamono jooje ndox maa ngi fi ba léegi ni la dee dëgg la ndax Ndakaaru njaay jël joom day ak banlieue bee ak yenn ci région yi waaw dama ne la am na ci ay njaboot yu bare bare dañoo tas fa ni tasar nag laa la wax maar di tali waaw yaakaar gu tas goo xam ne nag maanaam moom la borom kër yooyee du dund day doy na waar seen kër yaa ngi ca biir ndox ya laa la wax demal ca kër Massar gële Parcelles Assainies waaw am na ci ay boromi kër yu bare bare yoo xam ne nii la ñu xoolee kon seen kër yi ñu ngi tëmb ci biir ndox mi ba tey allahu akbar la ilaha illallah enquête yéene kaay ne xooleel ma ndoxu kër Massar yooyee waaw ñu naan dañ koo bëgg a yóbbu nag sotti ko kon ca mbaaw gële waa mbaaw dañoo bañ askanu mbaaw googee dañoo bañ ba wutu leen di lankale nag la laa wax dama ne la gis nga askanu mbaaw googee waaw am nañu lu leen miti lool ba noppi nag bëgguñu ndox yooyee ñu jëlee ko Kër Massar indi ko kon ca biir dex gax seen dex gi waaw bëgguñu ko moo taxit yëkk nañ lu mel ni xamee ministre Serigne Mbaye Thiam ministre ndox ñi daan jéey bokk ca plateforme ba waaw nee na ñun waa mbaaw duñu nangu benn yoon ñu ñuy fooye nag laa la wax Gris Bordeaux mbër day waaw nee na gis nga nguur gi bàyyi ba jànja dem rek mu topp ca wattatu ko rek nguur gi daal bu ñu yëngoo rek xamal ne musiba mbaa ba ko ma moo am ba nuppi duñu ko jiitu mukk ci biir mbaram déedéet tribune yéene kaay ne jafe-jafe coono bi nga xam ne nag maanaam moom la askan woowee kon di dund day ca banlieue ba waaw ginnaaw taw yi nga xam ne nag ñoo fi wàccoon ca week-end ba la ñu génn ne Bougane Gueye Dany moom monsieur le président mi ngi ciy bàyyi xel de waaw parce que njiital gëm sa bopp day dana dem nag tey ci àjjuma ji la bu 11h jotee waaw ca quartier yooyu nga xam ne kon maanaam ndox ma dafa dugg nag ca banlieue ba yéene kaa gi ne moom président Bougane Gueye Dany day dana leen jox nag ay moto pompe carburant waaw quartier yooyu nga xam ne maanaam ndox ma kon dafa dugg nag ba maar di taali sursaane Linguère moom wàcc na dëkk ministre de l'intérieur dama ne la taw ba def na fa ay giraawaali yoo xam ne kay maar di taali laa la wax Idrissa Tall day moo nekkoon coordonnateur plan décennal bi waaw ci la Soleil yéene kay daal di ne expliqué nag lan moo tax ñu tudd sax nag 750 milliards yooyee nekkul lu rafet daal lu tax Mamadou Diop Decroix day ci laas waaw ginnaaw nag ba mu demee kon te Kër Massar googee xam le ne gis nga Macky Sall mi dañuy perte suñ temps ak moom man Mamadou Diop Decroix day man Macky Sall man mënatuma koo gëm déedéet li may wax nag askan wii loru la ci mbënn bi mooy ñu daal di taxaw góorgóorlu organiser seen bopp ndax nguur gi la ko waroon a def daanu na l'état a fay les écoles yéene kaay ne Idrissa Seck day waaw li ñu koy critiquer nag ci lu jëm ci wàllum inondation gi lée tax na wax na ak boroomi kàngam yi nga xam ne ñoo ne ci parti réew mi day cadre yo ngir nag ñu xalaatal ko kon ca mbir ma laa la wax parce que secrétariat national u réew mi nga xam ne nag ñoom lañ dénk wàllum inondation yooyee ngir mu def nag ak rapport détaillé réalisation gouvernement bi la fa gouvernement ba tale ak seen wàllu daf yëngal ak fañ daanoo yéene kaa gi ne Idrissa Seck est-ce que nekkul ne foo fee la bëgg a sukkandiku ngir wax ak askan wi la nation Ousmane Sonko day moom wax na démb Abdou Mbow day ci la quotidien yéene kaay waaw ne ñu gis nga Ousmane Sonko moomee dafa am problème ak sénégalais quoi Abdoulaye Khouma affaire ca kaw la ci réew mi quotidien waaw nee na xanaa xamal leen ne Ousmane Sonko boppam rek ko intéressé ar di tali adama xam ne muy Idrissa Seck ba ci Abdoulaye Wade ñëpp a ngay wax ca wàllum inondation yi lée waaye Sonko daal ca troisième mandat ba la doon wax looloo tax man Abdoulaye Khouma ma ne gis nga Ousmane Sonko mi walaay intérêt boppam moo ko tax a jóg waaye li sinistré yi du dund yëngalu ko 24 heures yéene kaay ne maître Djibril War day la mbëgg waaw mooy Ousmane Sonko mi la ñu génnee ko ci élection yi laa la wax waay Samba proposition de loi day la bëgg nag ci assemblée nationale waay Samba yéene kaa gi ne maître Djibril War day waaw benn loi daal la bëgg dugal assemblée nationale gële nga xam ne am na ñoo xam ne kenn mënatu leen a fal ci mim réew waay Samba direct news ne ñetti ministres yi ak directeur bi day boo sàgganee nañ leen ndax de mar di taali muy Abdoulaye Diouf Sarr Alioune Ndoye Moussa Baldé ak DG ONAS lancé na Gagny Sakho Mamour Diallo la ñuy lam-laamee ne moo koy remplacer de 24 heures yéene kaay ne Touba ca kanam day benn milliard ak genn wala waaw la ñu dugal na ci jaayante bi ci benn weer Macky Sall gouvernement am bi la waroon nañoo jàngee lu bare bari ci Touba ca kanam réaliser seeni projet plan Sénégal émergent te duñ jaar ci ay banque ak partenaires yu yàgg yooyu Dakar Times rapport FMI ba day ci tolluwaayu koom-koom gi waaw ndool gaa ngi gën
gën a jëm kanam laa la wax dama ne la njàngat li kay banque mondiale ko def lu ëpp 1 million ci ay doomu adama yoo xam ne day ña ngay dugg na ci ndóol la pauvreté maa la ko wax Sud Quotidien dialogue ba dee ci wàllum processus électoral ba waaw daal dinañ koy bukkale nag pare na Macky Sall kay nag léegi ginnaaw mbadang Thierno Bocoum ci 24 heures yéene kaay ne Macky Sall tàmmal nañu lii ay justification xuusma ñàpp na wax ci ndox mi lees ko yéene kaay ne xoolal ma propagande yu bon yi le rek RTS day suñu inondation yi la lay méngale ak la xew ca Espagne ak Italie Turquie atakaaba ga ca Maka ngir tuutil inondation yi nekk Sénégal daal minimiser ko Mohamed Ould Abdel Aziz day nekkoon président Mauritanie ci Sud Quotidien waaw nee na am na yenn ci ay xaritu njiitu réewam Afrique yoo xam ne dañ ne ko woon defal 3e mandat mu ne leen ma lànk ñëw très bien ça libération yi nekk ay ne magistrat yi nekk ca CREI bale day waaw mais gars yi dañ leen di fay weer wu dee te defuñu dara liggéeyuñu parce que amuñu ay dossier laa la wax CREI ba daal fa mu nekkoon la nekk rek di wëndeelu foq baaraam ak dama baaraam commission d'instruction ba mu taxawee depuis 2018 la procureur ba moom dossier Abdoulaye Baldé bi ñaari at a ngi nii laa lay wax nii mu téye ko ba tey dama ne CREI bi gëj nañoo réunion 2015 l'observateur ne xeex bi doon dox ci diggante magistrat yi day waaw daal di ne gaana yi nekk te commission de discipline ba dama ne la juge Amadou Yaya Dia boo sàgganee gars yi danañu rëq ndigam de loolu nag lu doy waar waaye gis nga coowal magistrat yooyu lu mu doy waar du gën a doy waar suñu pétrole bii laa la wax déedéet parce que suul gaz du ko teree xeeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.